jërëjëf Jàmmaarloo TV ku ne xam na ni tey le 26 ci la open press su Ama Baldé fële ca Pikine di waaj combat dimanche digganteem ak Gris Bordeaux mbokk yi Ama Baldé gis nañ mu defaruwaat ci côté physique gis nañ mu am détermination ci combat bi ndax gis nañ ci communication mu ne woon ba ko Modou Lo di daan parewul nag buñ ko dee wax santé te santé boo amul santé mënoo am physique bu doy loolu nag du suñuy wax ay waxam la. Est-ce que contre Gris Bordeaux Ama Baldé dafa war a pare wala dafa war a ñàkk pare ndax Ama Baldé tey li tax ñu koy nangu dëgg champion ci gars yi ci kaw wala mu war a dabi war roi des arènes ci combat bii la digganteem ak Gris Bordeaux parce que du doon bëre combat royal ginnaaw bu gëjee woon daanu ñëw ki nga xamante ni mooy Modou Lo daan ko mu nekk loo xamante ni da koo metti mu dem combat moo Gris Bordeaux taxaw fekk ñu renvoyé waat ko fi ndax Ama Baldé patati patata ba la làmb ji li ci des bareetut bañ naan li may faral di wax lu waaye bañ mu ñëw bu ko jàppal bis. Ama Baldé tey di def open press bu ñu ko waxee mooy préparation wane état de forme ak li ngay dégager pour say supporters wane tamit public bi nga xamante ni ñu ngi lay topp ba léegi ñu ngi ci yow. Ama Baldé yaa ngi bëree combat boo xamante ne nii ki ngay bëreel amul pression ci làmb dalaa nar a yenn combat bi te tàkkusaan bu nekk am na ko muy Gris Bordeaux di ndaanaan di champion te bu la yeneen làmb ji nga yenoo ko rek mun nga ci am lu la metti da nga war a ñëw bëre sans stress da nga war a ñëw bëre techniquement bul bañ xeex sa diggante Gris Bordeaux parce que lu mu xat-xat Gris di nga jël une deux di nga ko jël duma la digal mukk nga taxaw di bagaar ak distance Gris Bordeaux combat rapproché mooy sa combat de bu rafaali jógee rek nga remise daw jàppanteeg moom jargandoog moom bëre néew ma la nag pour xeex mais nan nga war a jàppee Gris Bordeaux ndax Gris mbër la moo xam ne kenn dootu ko conseil ndax bëri na ak sama Tyson bëri na ak sama Eumeu Sène kon miin na biir Pikine te jàng na la bu baax avant muy jël sa combat dañuy gis saal yi mi taxaw di entraîner sax day taxaw di seetaan sa combat te dangaa war a moytu di bëre combat à l'usure Ama Baldé di wane signe de fatigue làmb ji làmb jom la làmb dëggal sa bopp la làmb la joo xam ne boo koy ñàkkee dina yàqu lu bare sa carrière Ama Baldé te làmb ji warul yàgg pour nga am ndam Ama Baldé combat bi warul yàgg ci première simili yi njëkk yi ci nga war a bëree ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux néew ma la 5 minutes néew ma la 1 minute néew ma la 2 minutes mais warut yàgg en tout cas bu fekkee bëgg nga ko gañe te Gris du ñëw day taxaw léewtoog yow yaa war a dox ci kawam ni ngay doxee ci kawam nan la du bi nga dox ci kaw comme Modou da ngay dox ci kawam pour jéem ko appel mu répondre ci xeex bi nga fekk si ko si boo ko ci fekk see jiitu ko ci bëri bi da ngay daan Gris Bordeaux mais bul nangu Gris njëkk la ci bëri bi ndax Gris bëre bu sew bi ci suuf en général gëj naa gis mu def ko mais saa yi ñëw ci làmb day indi kàttan te dafa diisaay boo xamante ni naturel la ci moom. Ama Baldé képp ku naan la koosal làmb ji mi ngi lay jaxaseeg àdduna ku naan la saxalal xeex bi mi ngi lay jaxaseeg réew mi làmb ji laajul xeex bu yàgg bëre bu neex la laaj ak combat boo xamante ni du yàgg. Gris Bordeaux bul ñu fontoo gëj ngaa daan mbër sa combat ñun la bii mooy sa dernière chance depuis Tyson depuis Baye Mandione nga gëj a daan mbër Gris Bordeaux ñi nga jot a bëreel ñëpp muy Modou Lo muy Balla Gaye ñoo ñëpp dañ la daan Gris Bordeaux te dafa am dangay jekku mbër yow ba war koo daan tegaat ko xawma luy problème bi sa diggante ak Balla Gaye rawatina combat bu njëkk ba sa làmb la woon mais nag tey pour nga wane ni yow 3e tigre de Fass nga combat bi il faut nga gañe ko parce que tamit làmb ji mënoo dëkk ci daanu di communiquer rek pour bëgg di am combat dafa am sa rakk yoo xamante ni ñi ngi sa ginnaaw te dañoo war a bëri ak Ama Baldé làmb ji jox ko ak xam Gris jox ko lim moom làmb du xeex kese ndax boo jàppee doo bëre Gris mi ñu daan gis mboot loolu la moo tax waneetoo ko ci làmb ji nekkatul tamit ay négocier promoteur dañoo jël seen xaalis tëgg la pour nga bëre amateurs yi billets yi dafa seer 6000 francs dagguñu ko pour ñëw taxaw ay 15000 25000 ak 50000 pour ñëw taxaw di gis ay match niin wala ay décision arbitrage jargandoo bëre yaa opté làmb kon làmb ji làmb la joo xamante ni soo ko daanee am na fu mu la mën a yóbbu
làmb ji parce que xale yi war ngaa mën a bëre waat ak ñoom war nga mën a bëre keneen ak keneen ak keneen Sa Thiès mi ngi fi Reug Reug mi ngi fi Boy Niang mi ngi fi mais bu la Ama Baldé daanee ñooñ dañuy dem bëre jëg leneen duñ la tëggal Ama Baldé bu la daanee promoteur yi waruñu laa jox sax combat parce que Gris Bordeaux xanaa depuis ëpp na 10 ans bi nga gëjee daan mbër nañ ko wax tamit te dee làmb du cacag kin cag rek kin cacag ki di cag rek déedéet yërëmal say supporter làmb ji boo ko bëggee gañee te ngay cadré Ama Baldé woo ko ci xeex bu dawee di la songu nga replier wu dóor ko une Ama da ngaa war a xeex ak moom mu jël ay kuy wow kon nga door a bëri ak moom te combat bi combat à l'asile nga ko war a yóbbu combat coono combat hardcore soo bëggee daan Ama Baldé mais boo ko gaawalee rek wala nga mbapat ko rek da ngay ñàkk sa làmb Gris Bordeaux Ndiaga Star mooy wax ak yow mbokkum réew mi borom Jàmmarloo TV gars yi nii la demee rek ñu waxoon suñu xalaat rek ci combat bi Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux parce que bul fàtte ni sa rek daf ciy bëre Ada Fass am nga 1000 chance ci côté mobilisation yow doo ngaaka xam nga li ma lay wax tegal sa bakkan ci làmb ji amul làmb ji du teg xel de bëre la jàpp daan même bu ñu lay daan sax na nga bëre bu jar ñu lay daan Gris gëj nga am ndam gars yi jërë ngeen jëf Ndiaga Star ak Jàmmarloo TV abonné leen partagé ngeen commentaire ngeen fàttali ma Gris Bordeaux ban année la mujjee daan mbër ngeen bindal ma ko ci commentaire yi waaw Gris Bordeaux ban année la mujjee daan mbër